السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نيني mbokk den ziar ñaan yàlla sunu borom boo leen defal tawfiq. waaw laaj ma laaj am solo dafa aju ci jaamu yàlla bu rëy bokk jaamu lay gën a rëy ci islam bal gën a rëy ginnaaw ash-shahadatayn muy julli moom nit ñi dañ koy yittewoo lu bare dañ koy yittewoo ci seen diine ngir daal di xam nan lañ koy joxee ci anam gi yàlla sunu borom gërëm ak nan la ko yàlla jàngale rawat nag ci lenn li nga xam daa bokk ci ay shuruutam muy duxulul waqt muy plage horaire. waaye su ñëwee ci weeru koor gi ci lay gën a amee problème ndax dafa am lu ko te loolu am lu ko waral ndax dafa am julli boo xam ne wala ñaari julli yoo xam ne seen dugg dafa làmboog li nga xam ne mooy kañ la ñuy tàmbale woor bi koor gi ci bis fekk nañuy dog li nga xam ne mooy koor gi loolu nag mooy faral di indi li nga xam ne mooy polémique lu bare waaye ngir daal di nit ki daal di loolu leer ci boppam foog mu daal di maîtriser wala boog mu dabt mbir yi su ko dabtee rek dina ko dimbale lu bare ci polémique yi te du ci tàbbi te dina jaamu yàlla ci anam gu dal xelam mooy ne fa mu xam ne dafa am ñetti mbir yoo xam ne dafa lamboog dugg waxtu bi ak génnam bi jiitu mooy laaju ci fiq mooy al fiq al islami lan la texte yi jàngale ci kañ la waxtu bi dugg ak kañ lay génn ñaareel loo xam dafay dellu ci al umur al wilaiya moom lañu tuddee yenn boo xam ne tuddee al siyaasa al sharciya ñetteel bi dellu ci wàllu astronomie ñetti mbir nag nit ki su ko comprendre bu baax dina mën a comprendre dina mën a xam kon moom jaamu yàlla gi muy def ci ban waxtu la ko yàlla sunu borom daal di koy digale tey ci ban waxtu la ko war a def dina comprendre mu xam tamit ñoo war a joxoñ mbir yi suñ ko joxoñee mbir yi suñu nekkee ci yoon suñ juumee nu mu war a doxale beneen mbir bi nag dina permettre mu xam calcul yi ci jamono ji yi xew te nit ñi du ko tasaare ci lan la basé wu ak ban calcul moo ci dëppoog li fiq daal di jàngale ban calcul moo ci dëppoog li fiq daal di jàngale su comprendre mbir yi rek dina mën a joxe jaamu yàlla ci jaamu yàlla yi ci anam goo xam ne du ci am benn sikki sàkk ci xolam su ñëwee ci bi jiitu mais ci wàllu fiq nit ki fa mu xam ne yàlla sunu boroom ci wàllu awqaat wala li miqaat as-salaa daf ko lëkkale fa mu ko relation ak jant bi mooy julli yëpp dafa làmboog jant bi ci anam gi nga xam ne dañ koy gis la plupart nit ñi duñu am problème ginnaaw ba ñu dëppoo ñoom ci fiq ne heure bi la ñu war a julli ci lay tàmbali ci lay jeex suñu dëppoo ci loolu du ñu am problème ci heure yooyu ndax jant dañ koy gis mooy tax heure zuhur nit ki su dëppoo ak nit ñi ne zawal la daal di dëppook moom kañ lay jeex tamit ba li nga xam ne mooy nit ki takk nderam tollook moom doom problème ndax jant bi mi ngi gis loolu ñëpp mën a gis la ci lu yomb naka noonu timis tamit doom problème ndax timis dañuy xam kañ la jant bi di fenk moo tax lii ashuruq sowuk jant ak fenkuk jant da ngay gis ne nit ñi duñ ci am problème te lu ñu mën a calculer la bi dabt mooy du am la koy wax ci d'une manière précise mooy kañ la jant bi di fenk kañ jant bi di so lu yomb la moo tax foofu noonu du faral di am benn problème fi muy amee mooy ci fajar ak li nga xam ne moom mooy gée ndax fajar dafa làmboog li nga xam ne moom mooy jant bi te jant bi kenn gis goo ñëwagut gée dafa làmboog jant bi ba tey te jant bi sona kon nan la ñuy def léegi ba mën a xam kañ la ñuy tàmbalee fajar ak kañ la ñuy tàmbalee gée loolu li ñu njëkk a war a xam mooy suñ jëmee ci fajar l'islam fi mu teg atte fajar mooy kañ lay tàmbalee mooy al fajru as-sadiq al fajar ñaari fajar la fajru kaadib al fajru sadiq fajar gi nga xam ne ko gut fajar c'est de l'illusion wala c'est illusoire ak boo xam ne mooy fajar gi nga xam mooy fajar gi dëgg fajaru as-sadiq dafa leer mooy kañ mooy jamono ji nga xam ne tax ñu teg fajaru sadiq sax dafa am solo mooy ne loo xam ne kenn du ci werante bu amee sax fajaru sadiq ku gis amatu werante lu leer lay doon yëpp fajaru sadiq boobu noonu ci la ñuy tàmbalee li nga xam ne moom mooy koor gi woor ci bis bi ci la ñuy noddu ngir daal di julli li nga xam ne mooy salaatul fajar ñenn ñu ko tuddee salaatul subh tayib fajar boobu yàlla sunu moom leeral nañu ko ci alquran mooy al xayt naam al abyad
والخيط الأسود حتى يتبين لكم الخيط الأبيض من الخيط الأسود من الفجر suñ dee ba ràññee الخيط الأبيض والخيط الأسود الخيط الأسود mooy horizon bi fi jant bi di sowee horizon bi dafay xaaj ñaari xaaj mooy benn wet gi dafay weex benn wet gi dafay ñuul benn wet gi dafay weex benn dinañ ñëw ci ñu astronomie la moo tax weex-weex boobu ak ñuul-ñuul boobu la moo ko waral su fekkee xotteeku na noonu mooy fajar gi xotteeku na kon benn wet bi weex na te su weexee nag dafay tàmbalee mooy dominer bu ñuul bi day su luñ gën a wér bu ñuul bi di dem ba keroog muy doon bëccëg di ñëw kon amul sikki sàkk ne foofu la fajar foofu noonu la ñu war a arrêté lekk war a arrêté nan mooy fajarul kaadib foofu noonu kenn du fa arrêté lekk kenn du fa arrêté nan kenn tamit du fa julli li nga xam mooy fajar te mën nga faa kon ne julli guddi la cay cosaan mooy waxu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ci mu wax ne inna bilala ci Muwatta hadiis Abdullah ibn Maslama mu jëlee ci Malik ibn Shihab mu jëlee ci Malik mu jëlee ci ibn Shihab ñoom noonu la sanad bi ñëwee ala kulli haal Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam day wax ne inna bilalan yu'adhdhin bil-layl ki am na mooy Bilal moom ci guddi lay nodd tayib mu ne kulu washrabu hatta yu'adhdhin ibnu ummi maktum lekk leen naan leen ba ibnu ummi maktum di nodd mu yokk ci nag mu ne ci raawi bi daal di yokk ne wa kaana rajulan a'ma ibnu ummi maktum boobu nit la ku waay la ko xam dafa silmaxa woon moom daawut noddu xatta yuqaal lahu asbaxt moom daawut nodd bañ na ko ba keroog ñu ne ko bëccëg gi jot na suba gi dugg na kon loolu mooy cosaan ci mbir mi mooy lekk geeg naan gi moom ci fajar gi xottee ko la mooy waxtu bi ñuy nodd pour julli waxtu boobu la ñuy arrêté lekk ak naan ci lu amul sikki sak léegi mu des nag kon loolu ngir xam ko moom dañ koy xool gis ko mooy cosaan li sam fa la teg mbir yi mooy cosaan li mooy ñu daal di koy xool daal di koy gis suñ ko xoolee gis ne dugg na comme ni ñun def il maktum ñu ne muazzin bi fekkee moom njàccaar la moom mooy koy xool su gis ne dugg na mu daal di nodd nit ñi daal di koy basé ci moom daal di koy topp su fekkee ne silmaxa la nit ñi gisee daan na ko waxtu bi jot na foofu daam benn bi doom solo mooy ne danga gis ne saxaaba yi fan daan basé wu jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy bañ mbiri bañ koy gis mooy ba mu ñëwee ci ñoom nekkul lu naan dem wuti ko soo ko wutee di nga ko teel a gis keneen ki mooy soo demee wuti ko ca montagne wa dem ca àll wa wuti ko di nga ko gis balaa ñi nga xam ne ñoo nekk ci dëkk bi wala nekk ci ville yi di ko gis nga xam ne kon waxtu bi fañ ko teg mooy la nit ñi di gis ñoom dañ koy bañ suñ ko gisee mu leer ñu ne ko asbaxta mu daal di nodd foofu loolu nit di arrêté lekk di arrêté naan tayib ci fekk li nga xam ne mooy wàllu al isha mi ngi jeex wala moom mi ngi tàmbale ci li waxu al jumhur mooy su ashafaq al ahmar daal di disparaître mooy arjax wala sax te mooy qawlu jumhur mooy su ashafaq xonk yi nekk ca njeer yi nekk ci horizon bi ginnaaw ba jant bi sowee suñ demee ba gisatuñ leen ci la isha di tàmbale mais isha bi tey duñ ci insiste trop ndax li ëpp solo mooy fajar bi léegi balaa ñoo ñëw ci naka lañ koy calcul yi ñu dugal nit ki fa mu xam wax nañ luy dellu ci al umurul wilayya mooy waxtu kañ lay dugg kañ lay génn dafay dellu waxtu kañ lay dugg kañ lay génn ak lépp loo xam ne jullit nañ koy bokk di ko def dafay dellu ci autorité jullit ñu fekkee dëkku jullit la day dellu ci ñëri seeni njiit ñoom ñooy décider loolu ñoom ña leen di représenté mooy imma yi ak ñi nga xam ne ñooy muazzinoon ñu nekk di nodd ñooñu lañuy teg mbir seen loolu ñoom su leen waxee leen jàkka dëkk bii ne ñoom heure bi la ñu choisir ne ci lañ julli fajar ci lañ julli gee la war ci nit ñu su fekkee ne heure ya ñuy choisir génnut plage horaire bi mooy génn ko su boobaa lay war mooy ni ñu la leen topp su fekkee daf koo génn mooy daf koo génn ci anam ko xam ne lu leer la nekkut ci ay njot la ko nit ñi teg ci nu xamut su fekkee dafa leer ne dañ koo génn tayib su boobaa la ñuy jëfee mooy la ñëw ci atharu Abdullah ibn Mas'ud te mën na am xukm raf ndax li mu ñëw ci xayb bi la mooy xadis bi nekk ci Sahih Muslim te Yonent bi sallallahu te Abdullah ibn Mas'ud di wax ne innahu sayakunu alaykum umara yuaxiruna as-salata an miqatiha dina am ñoo xam dañuy ñëw seen ginnaaw umara dañuy jël waxtu yi awqaat di ko génne seen heure loolu lam lay war na ma kon miqaat yi mi ngi dellu ci ñoom
mooy tawqiit bi kon ñoom ñoo koy def mooy umara tayib su fekkee dañoo ñëw daal di koy def ci anam goo xam ne dafa génn la lislaam jàngale ni ñu war a def mooy soo leen gisee loolu noonu def wa idha ra'aytumuhum qad fa'alu dhalika fa sallu salata li miqatiha mooy noonu leen def yéen seen julli leen ko ci li nga xam ne mooy seeni heure kon da ngay julli si heure ba waaye nag nga tey nga julleeg ñoom moo tax mu ne julli gi ngeen julleeg ñoom def leen ko li nga xam ne mooy naafila kon doo indi polémique doo génn topp ci ñoom doo indi ay di sikki sàkkaloo nit ñi seen i julli su la wax du fekkee la nga nga wóoru leen sax kon nag leen bàyyi ñoom si nañ nekk noonu te mu leer nag ne mbir yi nii la demee yow nga xam ne waxtu moom génn na yow jullil sa kër li nga xam ne mooy ci waxtoom nga ànd ak ñoom julli ci li nga xam ne mooy naafila ndax mbir yi ci ñoom seen loxo lay del ñoom ñooy responsable képp ku leen ca topp ci loolu jàpp na la ñuy wax wér na ñoom ñooy jël responsabilité bi ku mënut am tamit pexe ba xam mbir mi nu mu demee ñoom ñu daal di juum ñoom responsable ñoom lay dellu su fekkee ne defuñu effort yoo def pour daal di julloo nit ñi ci heure ba war ñoom lay del seen responsabilité mooy du jar polémique du jar di indi di sikki sàkkaloo nit ñi seen i jaam yàlla di indi ay polémique moo tax boo xam yu bari son laajee ban heure lañu julli ak werante gi muy bari yëpp dañ laan la toppal ña nga xam ne ñooy suñu autorité dëkk ndax ku nekk ci ñoom la ñuy topp à chaque fois dañ koy teg foo xam ne lu nit mën a sukkandiku la kon lii moo tax ma ne benn bi day dugg ci lamal umuru wilaiya te mooy dindi lu bari ci polémique xamal ne am na mbir yoo xam ne nekkul awaamu naas ku nekk jug di ci wax ku nekk mooy dugg di ca indi ay wax dañ koy delloo ci autorité yi ñoom la ñuy dox moom la nit ñi di topp su fekkee ne leer na ne wàcc nañu yoon ñu daal di def lii nga xam ne moo ñëw ci xadiis Abdullah ibnu Mas'ud doon di benn polémique doon di sikki sàkk ne di jiixa jaaxa ci xolu jullit ñi su fekkee ne fañ koy teg nag fu ñu mën a sukkandiku la am na boo xam yu jaar ci yoon woowu noonu su boobaa nit ki la muy def fekkee loolu ko doy mu ànd ak ñoom su fekkee doy ko mu daal di def la ko doy ba tey ba ñu andil nit ñi jiixi jaax ak sikki sàkk seen i xol te nañ yaakaar ne ñoom ñëpp biir na la son yàlla son borom na nangu seeni jaamu yàlla kon suñ xamee lii léegi nag problème bi posé wu mooy sakam fajar bi dafay su na muy duggee ci jant bi lañ ko wékk te gisuñu jant bi pour ñu mën koo gis ñun naam pour gis jant bi fekkee ne damuñu xooli chaque jour bëgg a calculer kañ nan ci ban base dañuy calculer mooy déglu baax mooy fajar amu sikki sàkk ne nit ki suñ mënee xool daal di xool loolu mooy li nga xam ne mooy def suñ xoolee gis ne fajar dugg na mais fekkee mënuñu ko tout chaque jour ñu xool tey yenn saa yi sax mu daal di mu am ay nuage ba gis bi du leer te àdduna doxane noo xam ne dafa yaatu jàkka yi bari te nit ñi bëgg nañ xam ay horaire pour xam ban heure lañ war a julli fajar daal di koy préparer xam ne suba heure sàngam laa war a yeewu loolu mooy problème bi heure sàngam laa war a yeewu heure sàngam laa war a après xët ndax mënuma à chaque fois di xool di dem di xooli ki nga xam ne mooy nodd tamit ci foofu lay dem moom tamit daa bëgg a mënta xam à chaque fois man heure ma fajar bi dugg mu daal di bëgg am heure boo xam ne heure bi mooy heure sàngam bi nga xam ci roor nodd pour xibaar nit ñi ne heure fajar dugg na ci loolu ci la borom xam islamique yi daal di xool utiliser li nga xam mooy la science xool ci ban calcul la ñu war a ci wala ci ban anam la ñu mën a xamee dugg fajar googu ak li nga xam ne moom mooy génn li nga xam ne mooy wala dugg ko isha nag mooy ëpp solo ci waxtaan bi te moo ñu tax a jóg dafa laaj tarkiis ngi ni ki la koy comprendre parce que comprendre dina mën comprendre li ñu indi mooy tableau yi ñu indi ñeenti tableau horaire yi ñu indi pour nit ki la koy comprendre baax mu xam heure horaire yi muy jot ñu koy bind fan la ko nit ñi calcul bi fu mu jugee ak ci lan lañ ko teg pour comprendre loolu nit ki foofu ñu comprendre benn phénomène yu tuddee crépuscule mooy sowu jant crépuscule bi waxoon nañ ne jant bi heure julli dafa laaj ak li nga xam ne mooy jant bi dafa am corrélation ak jant bi su sowee sowu li ñu tuddee crépuscule mooy lan mooy ne normalement jant bi su soowee rek su fekkoon ne àdduna bi amul atmosphère dafay lëndëm crise ci saa si waaye sagam dafa atmosphère bi mooy li des ci jant bi rayon jant yi lay jël mooy lueur yooyu da koy jël muy des mu koy refléter moo tax jant bi soowee rek ba tey muy des ay lueur yooyu mooy des ba keroog gee di ñëw mooy shafaq mooy lueur yooyu su demee rek mooy gisatuñu lueur jant bi ci la ñuy waxee ni gee dugg na li sàmm ci lueur yoo ko teg mooy ashafaq al ahmar fekkee ñoo jël qawlu jumhur ashafaq al abyad
li yor yooyu crépuscule loolu ñu tuddee crépuscule nafsu shay jant bi su tàmbalee di ñëwit balaa moo fenk mooy jant bi balaa moo fenk dañuy tàmbale di atmosphère day tàmbale di ñu yónnee lumière jant bi di jant bi ñëwagut suñu tàmbalee di ko yónnee ci loolu la ñuy tuddee alfajaru sadiq mooy su tàmbalee ñu tàmbale gis lumière jant bi mooy alxayt al abyad foofu mooy moo ñu tuddee xayt abyad foofu la lumière yi commencé léegi pour xam nag léegi ñun suñu bëggee xam à l'avance dëkk bi ñu nekk naka la ñuy mën a calculer crépuscule bi wala calculer li nga xam ne mooy l'aube foog ñu xool position wu jant bi ak horizon position wu jant bi ak horizon moo tax astronome daal di position wu jant bi par rapport ak horizon bi ñoom dañ ko xaaj ñetti xaaj li ñuy tuddee crépuscule civil am li ñuy tuddee crépuscule nautique am li ñuy tuddee crépuscule astronomique crépuscule civil mooy jant bi ci angle par rapport ak horizon daa nekk à 6 degrés ci suufu horizon bi l'horizon ba tey mooy kon fekk jant bi di sooyee soo newoon dawoon géej ca cat ba la ngay gis mel ni ab trait bu tracé naam mel ni fii la àdduna bi yem naam nga xam ne say bët fa lay yem loolu mooy horizon jant bi day nekk ci suuf horizon bi à 6 degrés de l'horizon su nekk fekkoon dañ koy calculer ci crépuscule civil dañuy jël suñ calculer jant bi moom ci ban waxtu lay nekk à 6 degrés ñu calculer ko foofu ñu ne la kon fajar dugg na mais 6 degrés moins de 6 degrés de l'horizon bi ijma borom xam yëpp doppoowul ak heure bi ñuy listaam wax pour ñu julli fajar kon moins de 6 degrés angle de 6 degrés fekk calcul ñu ko calculer ci li xam mooy dugg fajar moom la ñu tuddee crépuscule nautique bi angle mi ngi entre 6 et 12 degrés ba tey ci crépuscule nautique bi tamit doppoowul ak li nga xam mooy fajaru sadiq angle bi wala bokk ci su tollee jant bi su tollee entre diggante 6 ak 12 degrés au-dessus en dessous afan su tollee ci diggante 6 et 12 degrés en dessous de l'horizon foofu ba tey ñun li ñuy lislaam jàngal fajaru sadiq wate duggagut moom ñoom li ñuy tuddee crépuscule astronomique crépuscule astronomique nag mooy entre 12 et 18 degrés ci entre 12 et 18 degrés bii nag ci la fajaru sadiq nekk tamit ci la li nga xam ne moom mooy ci isha duggam nekk bi ijma al ulama mooy c'est entre 12 et 18 degrés ok léegi nag boo xam ne wutee léegi 12 bi entre ñetti 12 bi 18 bi ak 15 yenn saa yi ñu def 17 ban moo ci bi ci dëppoog diggantaan njaay heure bi dëppoog heure bi fajar di dugg ak heure bi dëppoog heure Aïcha di dugg moom na fi ba tey nit ñi ngi topp ñu ngi tarkiis mooy kon crépuscule civil bi nekkul mu ci lañ calculer kon calculer ñu gis nit ñi di ko tasaar yëpp nekkul ci calculu astronomique crépuscule civil nekkul ci crépuscule nautique bi entre 6 et 12 degrés crépuscule nautique boobu day tombeek li nga xam ne mooy al fajru al kaadib entre 12 et 18 degrés ci la crépuscule li nga xam ne mooy crépuscule astronomique ci la ci diggante boobu ci la fajar nekk ak li nga xam ne mooy gée bil ijma am ñoo xam ne ci li ñuy basé wu mooy ci 12 degrés à partir de 12 degrés oui léegi na fi tarkiis ci 12 degrés boobu soo daal di basé woo ci Sénégal horaire mi gis jàpp 12 degrés waaye soo basé woo ci li nga xam ne mooy xool da ngay gis ne 12 degrés man xool naa ko plusieurs fois ay at fii nii ak yeneen mbokk yeneen ville fii 12 degrés bi dëppoo heure fajaram day fekk fajar dugg na ba pare mooy 12 degrés bi dafay fekk ne fajar dugg na ba pare mooy bi ma yónnee su fekkoon Sénégal dañuy calculer ci 12 degrés mooy bi ma yónnee te ñu def ko fajar 6h33 mooy bi ne ci kaw boobu day fekk fajar dugg na ba pare boobu su fekkoon ne Sénégal dañuy calculer ci 12 degrés comme France fii ñenn ñi noonu lañuy def 12 degrés bi bañ ko calculer ci pour fajar bi day fekk ne fajar dugg na
lu toll ci mat na presque une quinzaine de minutes de plus fajar dugg na pare kon su boobaa su fekkoon ne 12 degré bi ñoom la ñuy jël daal di dogandoog wala bokk daal di arrêté lekk ci 12 degré doon pare day fekk ne fajar dugg na bu yàgg ngay dugg arrêté lekk mais alhamdulilah Sénégal ci li ma jot ñoom calculé woon ci 12 degré mais France ñoom 12 degré lañ calculé yenn ci jàkka yi am ay borom xam yu jël 18 degré 18 degré moom mooy ligue islamique moom la basé wu ba jamono ji suma juumut Arabie Saoudite moom la ñuy basé wu Sénégal tamit 18 degré la ñuy basé wu 18 degré bi mooy kon soleil bi ci mi ngi ci angle 18 degré ou en dessous de l'horizon 18 degré bii nii borom xam yu bari ci la ñu jàpp moom lañ jël ku mel ni Cheikh Ibn Baz moom loolu moo doon mooy maqifam xataa al mufti ba tey c'est-à-dire léegi soo demee Algérie 18 degré bi lañ jël pour fajar 17 degré ñu jël ko pour gée wala al aks am na dëkk yu bari yoo xam ne mën nañu jël ba tey jamono tamit France moom lañ jëloon 18 degré tey 18 degré bii ci li nga xam ne nag moom mooy xool ak vérification da ngay gis ne 18 degré heure bi nga xam ne ci la ñuy julli fajar moo gën a teel bu 15 degré ak bu 12 degré kon mën nga wax ne ci soo doon jël soo jëlee yi xam ne moo gën a siiw ndax weneteg mi gën a siiw mooy 12 bi 15 bi ak 18 soo jëlee 18 degré ñoom heure bi ñuy julli fajar mooy Sénégal mooy bi ma indi dañ def ko ci 6 heures mooy bi nga xam ne mi ngi ko def ci 6 heures 8 kay day fekk ne boobu fajar duggagut kon foofu moom ku arrêté lekk arrêté naan duggagul bokk pour 15 degré pour 12 degré naa ñëw léegi ci ndax dugg na duggagul kon foofu ku arrêté lekk pour arrêté naan ci selon yeneen yëpp moom heure bi nga arrêté baax na mooy 6 heures 8 bi ku arrêté ci ñeneen ñi yëpp yeneen degré yëpp yi nga xam ne moom lañ jël mooy encore une fois yi nga xam ne moom mooy crépuscule astronomique ak li xam boo xam ne choisir entre 12 ak 15 ak 18 ci lu ëpp loolu la da ngay gis ne kon ci 18 degré moom ba ñu jullee heure bi ñu julli fajar ñoom problème lekk amu fa ak naan ndax moom heure boobu moom werante day nekk ndax dugg na kay wala duggagut la werante day doon ndax duggagut naam mais ndax dugg na pare moom nekkut problème warante mooy ndax duggagut kon boobu arrêté fekk naan doon problème léegi julli fa mooy doon problème maanaam 18 degré bi nag boo xam ne bari jël nañ ko waaye li nga xam ne moom mooy li ma jàpp ne moo wér te mu dëppoo li nga xam ne mooy li ñu gis mooy 15 degré li waral loolu mooy boo xam yu bare dañoo vérifier seeni vérification daal di tombé soo jëlee kii di Cheikh Yahya an-Najmi ci Arabie Saoudite ba ñu jëlee 18 degré ligue islamique moom yëg na ci satxam di xool li nga xam ne mooy dugg li nga xam ne mooy fajar mu gis ne day dugg entre 12-15 minutes mooy ñoom 18 degré seen degré bi ñu calculer ñoom seen fajar naam dañ ko tàmbalee fekk 12 minutes 15 minutes ci la fajar yi doo ko xotteeku Cheikh Albani ci Jordanie mu def même remarque moom it mu xoolee tamit à peu près même différence bi la gis Cheikh Al-Uthaymin rahimahullah moom ci boppam mu def ko ci mooy ci ville yi gis lu mel noonu 5 minutes moom yónnee ay nongam tam ñu génn waaw afan mu gis lu mel mu mel 15-12 minutes moom ñu yónnee ay nongam ñu génn mu gis lu tolloog 5 minutes 7 minutes day am yeneen ma cheikh yoo xam ne tamit loolu la ñu xool ku mel ni Cheikh al-Azhar sama juumul fële ci Algérie man personnellement dama ko topp ay at ma topp koy at fii nii ci France dans le sud ci ñetti ville presque chaque année ci weer bi ciy dugg ak yenn saa yi sax ci année bi dama dem xoolee pour Aïcha nga gis ne tamaman dugg fajar bi mi ngi tombé 15 degré di wax dugg gee bi tamit noonu mu dëppook li borom xam yi wax Cheikh Taqiyul Hilaali moom tamit vérifié moom it daa di bind li nga wala boog daa di bind ci benn risaala bu ndaw buy wan ne li nga xam mooy waxtu dugg fajar ak gee bi mi ngi dëppook li nga xam mooy 15 degré
kon lii gën a wér te dëppoog li ñu gis mooy 15 degré mooy ne 15 degré ci lay duggee Cheikh Albani rahimahullah taaliq na ci risaala boobu noonu nga xam ne kii bind na ko Cheikh Taqi Hale pour daal di confirmer loolu fekkee loolu war na ko dañuy gis ne 15 degré moom seen fajaru 18 degré dina dugg ba pare 15 minutes fajaru 15 degré doo ko dugg kon heure bi waa 18 degré Sénégal heure bi ñuy arrêté lekk di naan heure bu baax na ndax fajar duggagul kon du doon problème kon heure bi ñuy lekk ak heure bi ñu naan moom doon problème soo jëlee seen gée tamit moo gën a kawe moo féetee moo gën a sori geewu 15 degré geewu 12 degré kon da ngay gis ñoom 18 degré heure bi ñuy julli gée moom gée jot na danaa gën fa guddi mais gée moom dugg na moo kon amuñu problème kon 18 degré bi amul problème ci lekk ak naan bi amul problème ci heure bi ñu julli gée day fekk gée dugg na pare ñoom sax dañuy génn ci ixtilaaf ndax heure bi ñu julli gée dafay tombeek li nga xam ne moom mooy li axnaaf yenn ci axnaaf yi taqrir mooy ashafaqul abyad daal di dem kon ñoom heure bu la ñu julli gée seen heure gée tamit nekkul heure bu baaxut mu ngi ci waxtu bi ànd ak ne 15 degré moom moo topp mbeeg heure bi nga xam ne ci la gée bi di dugg tamamen kon Sénégal ci horaire bi ma yónnee te mbokk bi yónnee ma ko mooy seen 6h05 bii nii ci fajar moom moo dëppook 18 degré 6h05 ku ci arrêté lekk arrêté naan arrêté nga ci waxtu soo continué woon ba 6h20 mooy di dëppook 15 degré bi te heure boobu ci la fajar doog a dugg ndax xaw ma leer na xaw ma leerul calcul yi nag ci lii lay basé wu selon nit ki moom fekkee 18 degré lay calculer si ngay jotee horaire yi ngay jot Sénégal su fekkee ne 15 degré lay calculer si ngay am différence 15 minutes 12 minutes des fois 10 minutes entre seen fajaru 15 degré ak fajaru li nga xam ne moom mooy fajaru 18 degré réel problème bi mooy 12 degré xam nga Sénégal dafa 12 degré moom dañuy lekk fekk ne fajar dugg na bu yàgg dañuy julli gée fekk ne gée duggagul ci lu leer nañ doo sax am sikki sàkk 12 degré calcul 12 degré moom baaxatul te lu nit ñi di gën a évoluer bu ma defee ay gëstu gis naa ne la plupart scientifique à un moment donné jàpp ne 18 degré la mais léegi dañoo am ay certitude ne heure fajar bi mi ngi dëppoo 15 degré scientifiquement léegi dañoo am certitude ba seen moyen daal di évoluer ne 15 degré mu dëppoog li nga xam ne mooy heure fajar ak li nga xam mooy heure gi ci lu wér péng mais su ñëwee Sénégal kon 18 degré la Sénégal ñoom seen calcul mi ngi basé ci 18 degré selon mbokk mi ba ma ko yónnee ba ma vérifié Dakar 18 degré la calcul bi basé wu en tout cas ci heure gée ak heure fajar pour heure gée bi pour heure fajar bi kon nit ki su arrêté lekk ci heure 18 degré bi heure yi niñ tasaare kooku lekkut ci biir fajar yëpp waaye julli bi nag ci ki nga xam ne mooy julli 15 degré day gis ne dina teel mais fekkoon ne Sénégal dañuy noddu comme fii xam dañuy noddu xaar 10 minutes doog a julli wala déjà dañ koy def 20 minutes doog a julli kon doom problème day doom benn problème mais 18 degré bi encore fa ligue islamique moom ci lañuy basé wu ay dëkk yu bëri ci lañuy basé wu Arabie Saoudite ci lañuy basé wu kon ci fajar moom doom problème fi mu problème moo 15 degré ñoom ñaar ci wàllu ndax julli fajar bi daa am différence su 10-15 minutes te loolu mooy boo xam yenn comme Cheikh Uthaymin Cheikh Ibn Baz Cheikh Albani Cheikh Ibn Baz moom dafa topp li nga xam ne moom mooy ligue islamique te ne gis ne topp boobu da ko topp ci loo xam taqlid daga na foofu da Cheikh Ibn Baz nekkuloon koo xam ne njàccaar la woon moo dafa ko Cheikh an-Najmi daal di yéegee ci kaw ne ko man de lii laa gis wute naa 10 degré ne ko ñii ci lii ñii ñooñ ko gën a xam ci ali cheikh yi tamit du njàccaar kon dañ kon mbiri ñoo cee topp ñoom ligue islamique topp ñooñu jàpp ne ñoo gën a yor mbiri mais ku gis nag mbiri ba mu leer moom dangay gis ne 15 degré moom moo dëpp ak waxtu bi wér ànd ak ne comme ni nga ko ciitali ci mbir yi al day dal ci umuru wilaiya ku jàpp ne 18 degré moom moo baax déjà problème lekk bi naan amu ci nga gis ne moo baax ci julli bi amul benn muskila nekk ci julli te waxtu bi sorewut trop le temps sax ñoom ñuy julli fajar di pare moom suba ak su ñu tuddee suba moom day dugg dañ koy jullee ndoo ñoom it ci waxtu lañ koy julli fajar kay ñaar rakka fajar yi nga xam ne dañ koy julli foofu noonu la problème bi amee ndax dugg na wala dugg ko ci gée bi dafa xaw a guddi topp soo demee si li gën a wan ne seen 18 degré seen gée dafa guddi benn boobam day wax ne li nga ne mooy diggante timis ak gée li tajruba mënut a weesu
2 heures de temps te yenn saa yi 18 degré bi ci été bi ci yenn dëkk yi day gis ne day dem ba 2h30 diggante gée bi ak timis loolu munta munta nekk su fekkee ne la ñuy basé mooy shafaq al ahmar ngeen ne gée ngeen ne gée dugul lii dal mooy li nga xam mooy kon Sénégal seen calcul bi mooy calcul bi ma yónnee mbokk mi ngi basé wu ci li nga xam ne mooy 18 degré Dakar 18 degré boobu seen fajar la boo xam ne dafa teel kon nit ki arrêté ci lekk arrêté naan doom benn problème seen gée dafa xaw a guddi tuuti kon nit ki jullee ci gée bi ngi ci biir waxtu gée bi génn gu ci waxtu gée bi dañ jàpp ne moo gën a wér te mu dëpp ak man li ma gisaat ko plusieurs fois vérifié ko ay mbokk plusieurs fois ak yi nga xam ne boo xam ne vérifié nañ ko mu dëppoo mooy ne heure fajar bi mi ngi dëppoo ak li nga xam mooy 15 degré ay ku arrêté lekk 6h20 comme ni ñu ko gisee nii su ko toppee ndax dafay évoluer à chaque fois dafay dañuy wàcc benn minute heure boobu noonu mooy heure fajar naam ku julli su ñu julli gee dem un peu avant li nga xam ne moom mooy heure 18 degré bi tamit heure boobu fekk na gée bi daal di dugg ànd ak ne lii ñuy wax ni yëpp ñun vérification lañ ko def te boo xam ne tam ñu ko def dañoo yéeg mu am dañoo dem daal di yéeg mooy suñu yéegul woon sax mun naa gën a pousse tuuti ndax dañoo yéeg ci montagne pour xool kon dañoo gis dugg bi ci saa si waaw dañoo dem ci horizon pour gis horizon bi vraiment ci mami ci catam kon fekkoon ne sax dañoo yem rek ci ville yi mun naa gën a pousse tuuti que heure bi nga xam moom lañ koy jox na heure bi mooy heure bi بالضبط kon ci tënk lii mooy li ma jàpp ne nit ki su fekkee ne xam na ko ci mbir yi dina leer ci boppam xaw na compliqué nag ci wàllu astronomie ci crépuscule civil nautique crépuscule astronomique mi ngi gën a jàpp ne lii wéer moom mooy crépuscule astronomique ci lañ ci calculé entre 12 et 18 degré wareen tam ci 12 15 18 degré 18 degré moom la Sénégal ci lañ basé wu 15 degré bi mooy di jàpp mooy di dëppook gis te wéer te boo xam ne da koy dëgëral 18 degré bi Sénégal di basé wu nag seen problème amul problème ci wàllu lekk ak naan ku ci arrêté lekk ak naan amoo benn problème heure gée bi tamit amul problème day fekk gée dugg na ba gée moom dugg na ba pare su amee problème rek mooy ci wàllu tàmbale julli fajar bi fekkee ni ki war jàkk mu daal koy pousse tuuti xaar 15 minutes 10 minutes doog a julli fajar su boobaa dootul am beneen muskila ndax te kon 18 degré moom du dàq nit ki julli foofu ci fajar mu génn ci xilaaf bi wallahu alam bëggoon a yokkori te fàtte ko mooy ci wàllu imsaak moom benn mbir boo xam ne waxaw tasaaroo ci dëkk jullit ba dañ koy faral di ma dañuy jël ne heure fajar bi heure bii lay dugg daal di imsaak 15 minutes avant loolu nekkul loo xam ne dafa wér mais nit ki liy cosaan mais mën naa lekk ba keroog ñu noddu fajar foofu mooy imsaak bi foofu la waaw nee na jàpp na nit ki 15 minutes avant la war a arrêté loolu moom nekkul lu wér ci alquran ak sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ànd ak ne ñi nga xam ne ñooy basé wu ci 12 degré dama ne seen imsaak boobu da leen di sauver li ma leen di sauver mooy seen imsaak bi da leen di permettre ndax ñoom seen fajar day fekk fajar dugg ba pare kon da leen di permettre ñu daal di da leen di permettre ñu daal di comment ça s'appelle ñu daal di arrêté ci heure fajar bi mooy bañ a daal di dugg ci fajar bi di continuer di lekk su fekkee ne 18 degré moom su fekkee dañ cey dolli imsaaku 15 minutes moom dañuy reer xëdduñu xanaa nit ki na su fekkee ne moom dafa arrêté avant fajar loolu kenn dara dàqu ko waaye dal jàpp ne fa mu arrêté 15 minutes avant loolu moom mu bokkul ci sunna nekk lu wér mooy imsaak bi mi ngi dëppook li nga xam mooy noddu fajar bi ci duggu waxtu bi loolu tam foog ni ngi bàyyi xel mooy ne l'islam li mu itibaar mooy dugg waxtu bi nodd bi lu ñuy xabaare ne waxtu bi dugg na la suñu leeree ne kii noddukat bii nii ab njóobeen la boo xam ne dafay lekk ba suur moom doogu ñëw noddu fekk nit ñi pare nañ bi yàgg kooku donc doo ko topp fekk xam nga ne moom noonu lay doxee wala boog dafay même sax ci wàllu dog xam ne day ndogu ba pare doo ko noddu kenn du la ne faaw nga xaar ko ba mu noddu nga doog a lekk ndax da ngay gis ne waxtu bi dugg na islam fi mu ne mi atibaar mooy duxul waxtu bi noddkat bi nag moom dafa war a nodd ci tàmbale waxtu bi loolu mooy li war mooy su waxtu bi duggee ndax moom mooy xibaare nit na waxtu bi dugg na mais suñu xamee ci am noddkat ne moom dafay yéexal ab noddam waxtu di dugg ba pare du noddu kooku su boobaa li ngay itibaar moom mooy dugg waxtu bi nekkul forcément mu daal di nodd nga daal di doog a arrêté wala nga doog a li nga xam ne moom mooy nga doog a tàmm lii laa jàpp fàtte woon ne te bëggoon ko ci yokk daal di koy fàtte wallahu aalam